képp ka nga xam ne dangay sàkku ab tuutànk bu amagul fukki at ak juróom-ñett te nekk mag mën nañ laa wax ab pédophile nga. mbirum càkku xale yi léegi nag dafa xew fii ci Sénégal law fépp ci àdduna. lu xew nag dib jàmbat moo tax faw ñu waxtaane ko. ñi mu dal di xale bari na lool. ñetti jigéen yoo jël kenn ci ñoom sàkku nañu ko. bu dee góor juróom yoo jël kenn ki sàkku nañu ko. xale yu bari yu mu dal yàq seen àdduna ba moo tax ñaari nit yoo jël kenn ki dem sax ba bëgg a xaru ndax mbiru pédophile su la dalee ab gàcce la ci sa diggante askan ak ñi nga dëkkal di lu metti. fagaru jot na ci waajur yi bàyyi xel xale yi di tutànk yu jigéen ñi ndax caacaay yi ñi ngi ci mbedd mi bureau yi jàkke yi misaal bi mooy xew-xew sëriñu daara bi doon sàkk tutànk yi ca Yoff ñi ngi fépp foo foogewul. sunu jigéen yu ndaw yi nara doon jabar wala soxna ak yaay ëllëg faw ñu yiir leen ci ndaw ormal leen. weer def ko te ñaawteef yi nag jot na ndax seen pexe ak xalaat yépp nag ci xale yi la jëm ngir suñ ko mënul fànq ba mu jeexit ñu wàññi ko.